asalaamaaleykum waa presse bi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar yéen ñëpp macha allah maa ngi tudd Ndeye Mariane Faye ne madame Kane dëkk Cité la Linguère maa ngi fi dëkk depuis le 5 octobre 2006 di leen wax ni je suis la première dame bi nga xam ni moo njëkk sanc fii cité bi njëkk sanc gox bi villa 321 moom laa dëkk kon lépp li nga xamante ni si am na ci gox bi man fekkee naa ko xam naa ko dara réeruma fi ci gox bi tey li ñuy jooy waa gox bi man dama taxaw fii représenté jigéenu Cité la Linguère bi yépp ak sama njaboot gi yaa noo frère yoo xam ni ñi ngi fii taxaw cité bi dafa am délégué am imam am comité bi nga xam ni moo représenté quartier bi te comité bi nga xam ni moo représenté goxu la Linguère ñi ngi nii taxaw muy sunu frères yi lépp li nga xamante ni si war na fii ci gox bi dañ leen war a tàggu waxtaan ak ñoom y a un nouveau directeur d'école boo xamante ni si moo ñëw ci gox bi bi mu ñëwee waa ONAS war fi defaral ay toilettes publiques yoo xamante ni si dañ ko def dans tous les écoles de Kër Massar waroon nañu tàggu cité bi laaj leen fan lañ ko war a def fii ci biir gox bi parce que école bi dañ ko clôturer waale espace vert bi nga xam ni mooy moomeelu gox bi nous les femmes de la cité amuñu fi foyer boo xamante ni si far lañu war a mën a toog pour natte sunu njaboot gi amuñu espace boo xam ni fan lañu war a demee football mais bu nu taxee di football ci boulevard bi dañ leen koy tere bu nu demee taxaw ci buntu kër jàmbur yi dañ leen di tere xale yi amuñu espace boo xam ni man li may wax dama koy wax en tant que sama njaboot gi fi toog lay xeexal en tant que damay xeexal man sama bopp en personne d'abord en tant que citoyenne bi nga xam ni dafa dëkk fii ci biir goxu la Linguère dañu sonn ndax keroog bi nga xamante ni si mënd bi am na fii ci Kër Massar bi fan la ñu jaarale ndox mi inondation bi mu amee en 2008 tuyaux yi ñu ngi ko jaarale fii si sunu boulevard bi këpp ndox bi ci forêt bi fii sunu entrée cité bi fii la ñu këpp ndox bi mais tey moo waral dans 5 ans 3 ans ci kanam ñun sunu gox bi dafay inondé chères autorités ñi ngi leen di ñaan ngeen taxawu gox bi parce que li ñuy kaas sunu ay droit la sunu dëgg la nu nekk sunu moomeel la nu nekk toilette yi bi ñu ko dee defar mënoon nañ ko defar fële mais fii nu ko def dafa nekk placement boo xamante ni si baaxul c'est bien beau ñu defaral nu toilette c'est pour nos enfants c'est pour l'école école bi sunu njaboot ñoo ko moom sunu njaboot ñoo fi dëkk mais fi ñu ko def moo baaxul. est-ce que projet bu mel nii xam nañ ne mënuñ ko fi def sans pour autant ñu saisir le maire ou bien le délégué de quartier même est-ce que jot nañ leen a jox ñoom ay information par rapport. mais bi mu demee le directeur d'école bi mu demee laajte benn nit ambul quartier bi waroon nañu concerter tout le comité parce que lii lépp bu ñu leen laajoon kon coow lii du am ñun dañu nekk nag cité boo xam ni jàmm lañu bëgg. jàmm moo fi am jàmm lañu mës a doxal nde bu doon njaboot gi beneen njaboot la ba tey kon rayante mi ngi am sunu quartier bi mais non ñun ñaanu yu yàlla am njaboot guy rayante fii ci goxu la Linguère nous les femmes ñun dañuy ñaan yàlla jàmm di am ci biir gox bi kon boog chères autorités dimbali leen nu ngir yàlla ak jëmmi Rasulullah lii nga xamante ni si ñi ngi ko fi tabax muy les toilettes publiques ñu jël ko arrêté travaux yi def ko beneen place parce que école bi am na place boo xam ni mën nañ fa def toilettes yi fii ñun soxla nañ ko sunu doom yi soxla nañ ko pour def fi kat mën nañ fi def seen place de sport nous les femmes soxla nañ place boo xamante ni si fa la ñuy toog di natte sunu GIE des femmes amuñu place bu ñu toog kenn jàppale wuñu ci dara chères autorités ñi ngi leen di ñaan taxawu leen la Linguère jàppale leen la Linguère ndax soxla nañ ko wasalaam. maa ngi tudd Bira Ndiaye dëkk villa 116 di représenter la jeunesse de la cité Kangué 2 problème bi nag il faut que ñu laal li nga xamante ne moo fi nekk quoi en fait ndax dafa nekk loo xamante ne dañ see yàgg sonn surtout si lii nii terrain bi ñu moom askan bi moo ko soxla tey jii su ngeen xoolee terrain bi nga xamante ne moom moo nekk fii ñu clôturer ko bi nekk si mbedd mi bu si boulevard bi
su fekkee ne borom terrain bi jël na ko ñii tey ñu jël lii jeunesse bi amul fenn fu mu épanouir donc lii suñu bakkan lañ ci teg duñ si dellu ginnaaw yoon dellu ñu si ginnaaw yàlla xam na ko duñ si dellu ginnaaw nous sommes des jeunes civilisés nag moo tax li ñu def nii defuñu tojuñu xeexuñu xulowuñu sunu alal dong lañu soxla moo tax ñu sañ-sañu taxaw di wax. beneen bi dafa am loo xamante ne si biir quartier dafa am quartier nu muy doxee quartier dafa am nu muy doxee mbooloo dafa am nu muy doxee mooy tey information bu mënti am da nga koy partager ak ñi nga xamante ne ñoom nga dëkkal fii kilifa même sa biir kër soo amee li nga xamante ne da nga koy wax da nga koy waxtaanee ak sa njaboot ba ngeen trouver consensus ngeen dem gis nga kër bu nekk démocratie moo fa war a dund donc su ko soo amee si kër yi pourquoi pas mu am si biir quartier ñun dañu am chef de quartier moom mooy suñu kilifa moom la ñu am chef de quartier muy El Hadj Moustapha Guèye moom mooy suñu kilifa fii si biir quartier bi information su ñëwee daf koy téye pour moom ñun téew ñu loolu c'est waaw ñun dunduñu loolu li ñuy wax man je suis un fils du quartier man maay Bira Ndiaye pour ñëpp xamee ko noonu doomu imam Ndiaye chef de quartier moom lii nii yëpp li ñuy wax lépp duñ ko accuser nag si dara mais c'est-à-dire information su duggee ndax bi projet bi amee ba jeunesse bi taxaw ne fii duñ ko def président wu comité de quartier bi mu wootee dañ ko ne bul déglu benn version man maa woo directeur bi directement au téléphone ñu ma laaj ko ma ne ko lan moo tax yow tey jii ngay tabax fële kii ndax dañoo dégg benn information ñu ne da ngeen fay tabax dara si biir espace vert bi ma ne ko kan nga si waxal mun nañu chef de quartier rek laa si waxal ma ne ko ah bon ma ne ko comité boo xamante ne moom mooy doxal loolu ma ne ko Babacar Faye moom mooy président wu comité de quartier bi donc soo fi amati leneen loo fiy def dangay wax ak soo wax ak chef de quartier nga wax ak kii donte ne information bi jàllul ba tey jii lii continue donc nag état du Sénégal la ñuy waxal sunu kilifa yi nag def nañ lépp li nga xamante ne moom la ñu waroon def lépp li nga xamante ne sunu kilifa yi moom la ñu waroon def nañ ko déposé nañ fépp fu ñu waroon déposé suñu ay papiers léegi nag seen réponse rek la ñuy xaar seen réponse donc la ñuy xaar moo tax ñu def suñu conférence de presse bii nii pour xaar ñëpp ñu ñëw joxaat ñu suñu gain de cause ñu jox ñu suñu terrain ñu def si li nga xamante ne moom la terrain titre foncier la 1927D titre foncier espace vert bi cité bi moo ko moom si turu cité bi teef la waaw SCI la Linguère SCI la Linguère waaw ñoom interpellé nga leen ñoom bien sûr interpellé nañ jox nañ nous ont donné tous les documents waaw nécessaires ñoom bi ñu paree ba ñi nga xamante ne dañuy laajte papier yi nga xamante ne moom la ñu administration bi laaj administration papier yi mu laaj ki nga xamante ne moo doon promoteur bi moo yëkkati papier yëpp ñëw joxaat ñu ko jox ñu plan bi jox ñu arrêté bi nga xamante ne moom moo ko tey autorisé pour mu mën a defar cité bii nii donc ñun on a tous les documents qu'il faut pour jël li nga xamante ne ñun ñoo ko moom. nga xam mooy ay titre individuel la ay titre individuel la wala titre global waaw je pense kii monsieur Sémou Diop mii ne léegi nii tontu na si question boobu na voilà tontu na si question bi nga xamante ne mooy titre bii nii titre global la au fait waaw. maintenant Bira école bi maanaam dama gis biir bi quoi. waaw dafa englobé seen espace vert bi. voilà. ndax bi ñu koy def. bu leen woon taxaw ne lii bokku ci ñu yàq rek école bi kese. waaw lu waral ngeen bàyyi wax par exemple. voilà problème bi daf ñu fay fekk c'était en 2012. en 2012 école bi fii warul woon nekk fii nii mais cité Darou Salaam fii la waroon nekk foofu la coow li yëpp jógee Darou Salaam la waroon nekk Darou Salaam amuñu espace buñ ko jëlee ñu bañoon projet bi dem feneen ñun ñu woo leen ñu indi leen fii ñu ne leen maintenant déglu leen de boobu délégué de quartier il était là moom moo doon wax déjà bi ñu ñëwee mu wax leen ne leen école bi fii la yam li si des espace vert la autant c'était en 2012 li may wax nii ba ñu clôturer ba yegg si ba fii léegi nag pour sécuriser maintenant sunu suuf si ndax soo xoolee fu nekk espace boo gis da ngay gis dépotoir mbalit lañ fay def léegi nag ñu ne leen dañu koy clôturer chef de quartier moo koy wax de mu ne da ngeen di clôturer mur bi yëpp saa ñu ko soxlaa ñu jël ko waaw saa ñu ko soxlaa ñu jël ko donc tey du ñu dem ba tey jii
directeur école bi projet bi amee bi mu ko waxee mu ne ko tabaxal directeur école bi mooy wax de bi muy wax loolu sous-préfet bi mi ngi taxaw fii imam mi ngi taxaw fii la jeunesse était là le président du comité était là tous les sages du quartier étaient là donc amul dara loo xamante ne dañ koy nëbb wala ñu koy làkkal di leen sant di leen jégalu aussi si temps bi nga xam ne ñu ngi koy jël si yéen mais comme c'est de bonne cause parce que ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal je me présente maa ngi tudd Mor Gueye dëkk villa numéro 54 cité La Linguère habitant depuis 2011 bokk aussi ce comité de gestion des quartiers doon ci responsable sécurité et environnement li am comme à ramasser pour def benn synchronisation rek mu gaaw li ñëpp wax rek duma ko waxaat mais juste pour ngeen xam ne saisir nañu toutes les autorités étatiques. bu dee dañuy woote jubal jubanti ñun ñu ngi interpeller directement le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre le ministre de l'éducation nationale et le ministre aussi des infrastructures ñu xamal leen ne ñun waa Kër Massar cité Kanga 2 La Linguère lii la ñuy dund muy injustice comme ni ko sama collègue yi waxee administratif bind la ñun lépp luy bind def nañ ko nous sommes un quartier très bien civilisé bu fekkoon ne beneen quartier la xëy na lii doon ko fi fekk tey li ñu bëgg nag mooy dañu am ay kilifa muy imam mi ngi fi muy bàjjenu gox mi ngi fi muy président des femmes mi ngi fi muy président du comité de gestion des quartiers mi ngi fi kan ngeen fi gisut le délégué des quartiers posez-vous cette question pourquoi kooku ñëwut kooku dama koy bàyyi ak yéen sous-préfet ba mu fi ñëwee ñun indi wuñ ko fii de loolu dama bëgg mu clair sous-préfet ba muy ñëw fii on avait rendez-vous avec la mairie ñu toog di leen xaar gisuñu leen ñoom ñu woo sous-préfet lañ ko xamuñu ko parce que duñu diffamer kenn mais ba sous-préfet ñëwee dañ ko woon ay këyit yu wóor ne ko lii suñu espace vert la leer nañu suñu këyit mi ngi nii leer nañu moom mu xamal ñu ne leeru ko parce que damay bëgg résumer rek mu xamal nañu moom leeru ko ñu ne ko comme leeru la li ñu lay ñaan mooy nga arrêter travaux immédiats mu ne moom amul autorité di arrêter travaux état ñu ne ko ah loolu dina doy waar de parce que ñun suñu alal ñu moom ko mu am ay justificatif yu leer yow nga ne doo arrêter là ça pose problème mun na dinañu revenir boobaak léegi mu def 15 jours amuñu benn réponse venant d'elle tooguñu de ñu saisir le préfet malheureusement man maa fa dem personnellement ma fekk fa adjoint du préfet mu am lu ma xamal ba tey bu suba amuñu benn gain de cause ñu saisir ministère de l'éducation nationale par courrier ñu jóge fa dem primature ñu déposer un courrier kon ñu lépp lu ñu war def nañ ko waa mairie ba ñu ñëwee fasante fekk sous préfet seen service technique bi nee nañu ñoom ba ñu ñëwee de gis lii daf leen bett parce que ñoom toilette du njëkk lañ foogoon ne fa la ñuy def réfectionnement parce que dafa am lu ma bëgg mu leer aussi école bi am na ay toilettes parce que bu ñuy wax naan toilette fi ñu ko def déedéet école bi déjà dafa am ay toilettes mi ngi fële yéen boo leen duggee ngeen xool li ñu def nii sous prétexte la mais am na leneen lu ñu teg seen bët lu dul espace vert lu ay toilettes loola la mooy CM man je prends ma responsabilité de le dire le délégué a bel et bien dit xanaa bëggu leen CM xam nga ñi da ngay wax dëgg te yàlla tax am na leneen lu ñu ci bëgg parce que li ñuy def fii ñëpp xam nañ ne toilette da ngay dem suturawu pourquoi nga koy def si digg école bi ça c'est une question donc école bi école la comme ni ko Bira waxee musul nekk école nag espace vert loon à 100% la moo fi indi école bi waa Daaru Salaam la ñu waroon defar école amuñu place ñu ñëw vers nous par gentillesse par bonté et par xam éducation dafa am solo ñu ne leen jël leen la moitié mais ñoom jël nañ seen moitié. lan mooy def clôture bi tey ñu koy tuddee. Clôture bi c'était pour protéger notre espace vert pour mu bañ a nekk dépositoire ordure c'était pour protéger notre espace vert pour que nit ñi def si leneen loo xam ne bokkul sa espace vert loolu moo fi indi clôture bi tey. bu ne nekk un fonctionnaire de l'État ñu affecté la si benn école boo xam ne suba mën nañu la affecté beneen école mu jaral ko lu nekk yaa andu sous roche toog nañ fii jeunesse bi di def setalu koñ bi boobu laa koy njëkk a gis ma ne ko suñu espace vert bii dañu gis ñu def fi ay fondation Auchan maa wax nañ la fii espace vert la mais nangul tontu si question boobu kon donc waa ONAS defuñu dara de ONAS bu ñu ñëwee dañoo ñëw pour dimbali ñin ñi mais moom moo war a am de bonne foi xamal na leen ne fii lii la waaye toutes les autorités étatiques heureusement ñëw ngeen ñu leen di remercier vous la presse ngeen xamal ñu ngeen jàppale ñu suñu ñaxtu bi un cri de cœur donc suñu plan d'action mooy avertir nañu état wax nañ li ñu war a wax def nañ li ñu war a def yëpp léegi ñu ngi invité
monsieur le président de la République de tous les Sénégalais Bassirou Diomaye Diakhar Faye son gouvernement le premier ministre et tous les ministres tutelle que nañu déglu waa cité Kangué de Kër Massar donc li ñu war a def nag def nañ ko li ñu war a def ëllëg tey fu ñu sol rek ñii nañ ko xam loolu laa amoon pour bon.